waaw salaamaaleykum beneen yoon seen frère la Cheikh Anne. li may commencé rek may wax les patriotes ak sénégalais yi ñu dem jëli carte électeurs yi parce que carte yi moo ñu mën a génne situation yi nga xamante ni tey ñu ngi koy dund. carte yi moom président Ousmane Sonko moo santaane na gars yi dem jëli carte électeurs yi parce que tamit mënoo bëgg projet bi mënoo bëgg changer Sénégal ëllëg si ay waxi kese na gars yi dem jëli carte yi képp ku mës a bindu sa carte électeur génn na. dem leen ngeen jëli carte yi ndax loolu Ousmane Sonko loolu la bëgg noonu nga ko mën a jàppalee loolu rek moo mën a tax tamit projet bii mu réussir comme ni ko ñëpp bëggee kon sama gars yi dem leen ngeen jëli carte yi. voilà léegi live bi nag li ko waral mooy gars yi diabolisation bi commencé ti nañ waaw waaye nag bu ngeen sonnul rek ñun duñu sonn bu ngeen taayiwul duñu taayi voilà ñoom ñoo ngi wax ne waaw Ousmane Sonko moo fi doon dal si sis bi Ousmane Sonko moo daan wax si sis bi lii moo daan wax si sis bi laa. voilà Ousmane Sonko moomu la mu daan wax sis ana juge yooyu daan def la tax Ousmane Sonko daan wax Ousmane Sonko musta généralisé lu mu mas a wax mooy boo demee si biir sis am na juge yu jaar yoon am na juge yu tegu si yoon am na juge yoo xam ne dañuy àtte dëgg mais juge yooyu dañ leen a jël affecté leen yóbbu leen si yeneen dëkk comme sama si fay moom noonu même Koungheul gañ ko yóbbu woon taxawaay bu mu fa amoon moo tax ñu waa APR ya nekk si diwaanu Koungheul googu noonu nga xamante ni dañuy ëpp nit doole nangu sa ay tool wala ñu bëgg koo def loolu loo xam ne sàmb si day bañ ñu fexe ba tëbal ko yóbbuwaat ko ci Ziguinchor ndax xale yi newoon foofu yëpp te amuñu woon ay kayitu juddu fexe na bañ am ay kayitu juddu fexe na bañ am ay carte doon ay citoyen dëkk si réew mi di atte dëgg moom sàmb si loolu moo tax état bi jël ko affecté waat ko jëlee na ko Dakar de si dëgg atte dëgg tuxal ko si yóbbu ko Koungheul mu jëlewaat ko Koungheul yóbbu ko si Ziguinchor ndax jub Ousmane Sonko musta généralisé léegi nag bu ngeen amul ay argument rek mosoo leen am argument bu ngeen amul ay argument naa waaw yéen justice bi ngeen doon xarab démb moom ngeen di xarab tey déedéet justice bii tey di àtte dëgg tey depuis bi Ousmane Sonko commencé génn ba léegi bu nekkoon ne doon nañ àtte comme nii ñuy àttee nii konoon bakkan du rot bakkan amul lu ko gën a fort te képp koo xamante ni àtte nga lu dul dëgg ba ay bakkan rot si yow xam nga ne tey jii nii yow ëllëg sa diggante ak yàlla di nga taxaw si kanam suñu borom layoo ko ak yàlla parce que amul benn justice bu war a àtte te tegoo ko si dëgg loolu nag ñii nii àtte ñaari juge yi mujjee àtte mbiru le président Ousmane Sonko si dëgg lañ ko teg ndax tey du lenn luñ teg Ousmane Sonko loo xam ne dëgg la lépp luñ koy teg lépp dara du si dëgg ay fen kese ngeen koy teg di àtte ay bakkan di rot ay bañkat di rey seen bopp ñii dugg kaso parce que réew mi ñoo sonn lan moo tax Macky Sall dem ba am problème toog di mer lan lay mer foo tourné Sénégal ay tali ay pont ay stade yoo xam ne nee na moom moo ko def mais sàcc gi ñu sàcc si sànce yooyu kenn xamul lu mu toll mais dem na nit ñi dem nañ fi nga xam ne sénégalais amuñ problème mooy nit ñi dem nañ ba waxatuñu sàcc gi ñu sàcc xaalisu réew mi nit ñi lenn moo leen métti ni Macky Sall di jàppee nit ñi di tëj si kaso yi parce que Macky Sall benn Cheikh Anne bu nekk Amérique di ko saaga wala benn Issa Diène bu nekk France wala benn nu mu tuddati kenn ko nit dof bu nekk Sénégal ñooñu est-ce que ñun mën nañoo di wax Ousmane Sonko di wax Macky Sall maanaam di ko saaga wala di ko wax leen est-ce que mën na ko teree gouverner est-ce que mën na daane nguuram déedéet mais dafa ñooñu lay topp di dugal ci kaso bi ñii bu leen di tëkku ñii ay nitam di leen fekk fa lañ nekk ñii ñuy arrêté seeni business loolu yorul réew loolu moo dem ba ngeen am haine ci askan bi moo tax tali bu ngeen ko def tali bu ngeen defar rek stade bu ngeen defar rek pont bu ngeen defar yoonu nit ñi nekkatu ci nit ñi gisuñu tali yi ngeen defar parce que dañoo xiif ba pare boole ci ngeen teg ay institut seen kaw di leen dugal ci ay kaso yemul ci xaalisu réew mi ngeen naan sàcc ak alalu réew mi pétrole beeg gaz bi dem ngeen ba sénégalais yi sax waxatuñ ci sénégalais yi mbiru Ousmane Sonko ak jaay doole bi ngeen di teg nit ñi moom la ñuy wax kon nga xam ne fi ngeen yàq réew mi foofu lay yegg mais nekk fi naa ñu ay justice bi ngeen doon wax démb doon ko xarab justice boobu tey moo nekk di àtte dëgg justice boobu àttewul dëgg de parce que Maham Diallo mu ngi foofu Macky Sall nedda ko baddu moo tax mu dem jëli ko pour mu defal ko lu mu bëgg moo Farba Ngom ñuy ak ana Bassirou Gueye ñaata building la Bassirou Gueye yor biir Sénégal biir Dakar googu Bassirou Gueye lan lay doyee lan la ab procureur simple lan lay amee ay building lan la liggéey ban liggéey moo mën a may procureur muy jënd ay building biir Ndakaaru titre foncier boo yëkkati ne la Bassirou Gueye moo ko moom lu ko waral defal ma def ay santas justice boobu la Ousmane Sonko doon wax justice boobu noonu nga dem tey ay Antoine ñàkk jom ana Antoine Diome ana Ismaïla Madior Fall waa xanaa man damay laajte sax Ismaïla Madior Fall du moom mooy ministre affaires étrangères ñun ñu ngi lay xaar man damaa namu gis Ismaïla Madior Fall mu ñëw New York
voilà xam nga moom dafa defoon ay liste daf ñu defar ay liste di ñu xaar aéroport bu Sénégal man Ismaïla Madior Fall man damaa defar benn liste JFK fii si New York di la xaar yow yaay suñu ministre actuellement ni affaires étrangères looy xaar pour ñëw seet si Modou yi si diaspora bi ah ñu ngi lay xaar justice boobu noonu ñu naan ko defal du def ana Ismaïla Madior Fall texte yi mu doon bind di ko weddi texte yooyu yëpp nekk ay fenni kese ay duuli kese moom la justice bi tey nga xam ne dëgg lay àtte justice boobu tey loolu la wane ne Ismaïla Madior Fall lépp lu mas a wax ay fen la ana ministre affaire ministre intérieur boobu noonu ñuy wax Antoine Diome ah moom moo doon jël police ak gendarmerie bu ñuy àtte Ousmane Sonko duy ko si dëkk bi balaa àtte bi di am mu rey ñaata nit justice boobu la Ousmane Sonko daan wax tey ngeen naan ay Ousmane Sonko justice bu mu daan bi ngeen daan xeex justice boobu tey moom moo leen jox dëgg déedéet justice bii nii nekk fi nii tey di wax dëgg ñii di wax dëgg nii naka jekk yow ñun ñii nga xamante ni jànguñu dara si mbiru justice xamuñu si dara buñ demee ba maîtriser justice ay mandat d'arrêt mandat de dépôt seen lépp lu ngeen di teg askan wi rek si wàllu justice dem nañ ba maîtriser ko lan moo tax ñu xam ko ay juge ñoo ñuy woo naan ñu dossier bi nii dossier bi naa lii moom dañ koy teg Ousmane Sonko même man am na juge boo xam benn jour dafa ma jot ma ne ko waa kilifa gi waa lii nii moom lan moo tax yéen mënu leen jël seen responsabilité ngeen génn ngeen wax mais xam nga lan la ma wax fii ku fi wax doo yem si ñu affecté la ay sa ginnaaw de jamonoy Mame Mbaye Niang mu ne ma fii ku fi wax du affectation mooy suñu problème de mais dañ lay rey te yow te ñun ñii ñëpp ñun juge yi yëpp yu ëpp si ñun si àll bi lañ jógee ko ñii Saalum ñii Kajoor ñii Bawol ñii Casamance ñii feneen ak feneen léegi te famille lëmm la ñuy yor maanaam ay famille la ñuy yor ñoom ay père de famille lañ léegi la ñuy def mooy dàq leen seen liggéey toroxal leen nangul li ñu jot a am seen alal léegi seen famille yooyu torox ma ne ko mais ana yàlla mais xam nga ñooñu li ñuy sóor moo tax lu bëri duñ si nangoo dugg si boobu na tey bu demee ba mbiru Ousmane Sonko daanu seen kaw dañuy àtte dëgg parce que Macky jeexal na dafay dem loolu la ñu soxla si réew mi léegi nag bañ gi nga xamante ni moom la ñu bëri ay maaxam jàlloog ay yu kenn xamul yii nga xam ne ñoo ko def si réew mi ñoom seen responsable la parce que ñoo ñëw bëgg a taal réew mi si Macky Sall di leen manipuler jël ay juges yoo xam ne yëpp ay mbokkam lañ di leen àtteloo di leen defloo ñuy def juges yi mujjee àtte Ousmane Sonko fuñ dëkk nuy sant ban xeet lañ bokkuñu si benn xeet mais am réew am ay xeet man mii alpulaar la mais d'accord ma si Macky Sall lu muy def sama mbokk alpulaar damay daje kenn du ma tegal benn argument li may wax mooy ñëw leen am na benn paa bu ñëwoon fii New York ànd ak Macky woo ma boo ma ñëw na ànd ko alpulaar kaay la ñu ànd ak Macky lu ngeen bëgg ñu def ko parce que Macky voilà Fouta jox na xale yi ay kii ay tracteur affaire yooyu ma ne ko yow góor gi man da ngaa xam man ku ma doon da ngaa xam ndax li ma doon wala li ma am wala li may xeex dañ ko bind sama jëbee ba nga yeb ma yebu di ma wax waxi lu Macky di jox waa Fouta ak yu kenn xamul noonu la def ay mbokkam teg leen si justice bi teg leen si police bi teg leen si brigade yi ñuy def lu leen neex ana ki doon coupé internet bi toogu fi ak benn préfet sa dëkk Fouta mu naan Farba Ngom ñu ngi ni xaw ma ak kan ku fi ñëw ku bañ Ousmane Sonko ñu jaar fu ñaaw saaga ndeyam si réew mu jaar yoon ah Macky Sall problème bi nga am ak sénégalais yi doonut ay pont yoo tabax problème insiste bi nga jël di ko teg sénégalais yi problème boobu nga am ak nit ñi di jël kaso yi bàyyi détenu politique yi ñibbi seen i kër parce que xol yi Sénégal koo xol baa ngi tàkk koo xool mu ngi tàkk mu ngi mer xoolal barki démb ak tey ñaari fan yi justice bi dëgg bi mu jox Ousmane Sonko rek dëkk bi de moins am na lu génn si ñoom koo si xool ku la woo téléphone wala da ngay gis ni sax da ngay wax moom ngay gis mbégte bu am si moom te Ousmane Sonko yéen a ko denc si kaso bi sa ay ministre sa ay député benn problème bi nga am ak ñoom xam nga ko mooy depuis nga nekk di yor Sénégal ñoom yow ak ñoom ngeen di toroxal Sénégal bu ñu demee assemblée nationale duñ fa wax xam-xam saaga Sonko buñ demee si plateau télé yi duñ fa wax xam-xam saaga Sonko buñ duggee si oto yi duñ wax xam-xam saaga Sonko sa projet yooyu ngay wax noonu nga xam ne projet yi képp koo joxoon projet moo xam muy autoroute moo xam muy stade moo xam muy hôpital moo xam muy lépp li nga xam ne yaa ngi koy woowee Sénégal émergent lan la ñuy def ñoom sàcc fu 1 milliard war a dem ñu déclaré fa 5 milliards sàcc googu dem na ba ñu sénégalais yi waxatuñ ko léegi ñoom duñ wax si projet yooyu de parce que dañoo sàcc alalu projet yooyu noonu yow nag nga ñëw toog si télé bi naan du ngeen dem défendre ma si télé yi sama projet yi sama pont yi sama tali yi nit ñi nag nit ñi mënuñoo ñàkk lekk ñàkk naan di la waxi pont waxi projet ñooñ tamit duñ dem si télé yi di la défendre parce que ñoom dañoo sàcc lañ sàcc duñ si wax de dañuy ñëw naan Sonko mu doon lu baax si ñun nag Ousmane Sonko mi ngeen di wax chaque jour di ko tudd si télé yi yéen a tax adduna bi yëpp xam ko yéen ñun lu ñu waroon a def campagne bi ñu waroon def yéen ñu ko defal parce que yéen a présenté Ousmane Sonko maanaam li may wax patriote yi toujours ne leen
bu leen di defal kenn promo di tudd ay tur ay leader comme ñu mel ni ñoom ay Amadou Ba bu leen taf seeni photo yéen da ngeen ñoo présenter Ousmane Sonko fu ñu yeggut ñun ndax lépp lu ngeen wax si moom lu ñaaw ñun ñu ñëw def fa lu rafet ba pare dañ fa fekk image am waaw léegi nag munoo leen a yow Macky yaa doon dem ci télé yi di fay journaliste yi ay xaalis patron presse yi duñ fay taxi si réew mi ba pare di la defal émission yoo xamante ni di nëbbuli si réew mi loolu moo waral li am tey nii am te day gën a métti si yow nag waaw day gën a métti si yow parce que ñun dañoo maîtriser ñi ngeen rey maîtriser ñi doon reylu ak ñi doon rey mooy yow sa gaa yooyu ay Antoine Diome Ismaïla Madior Fall ay Moustapha Diakhaté mi la doon wax defal lii ñooñu ñëpp sa conseil yooyu yëpp yaa ngi leen jël taf sa ay ba si waa kër Barthélémy Dias googu noonu nga xam ne tey ñu mujjee jàpp si patriote yi ñu ngi leen jàppee mer mu Sacré-Cœur mu woo téléphone ay gars yi ñoo jàpp leen yóbbu leen si kaso bi si ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo àndoon démb mu nekk di xeex insiste si réew problème boobu nga am yow Macky Sall léegi nag deuxième point bi ma ñëw si leader yi dañuy wax ne Ousmane Sonko dañuy dem fenn quoi dinaan waaw Ousmane Sonko ñun ak moom ñoo ànd ñoo bokk lu ñuy wax ñoo bokk lu ñuy xeex gis ngeen réew mi fu mu jëm 2024 dootuñ bàyyi kenn di ñëw di ñu nax parce que dañoo jëm fu sérieux fu am solo foo xamante ni sénégalais bu nekk da nga bàyyi xel sa bopp. gis naa benn grand bu ma respecté muy coon ñaa man bugguma sax di wax si ay ku mel ni moom ndax jàmbaar la ku ko respecté la mais Sénégal moo toll foo xam ne dootuñ nangu kenn ku jógee ko feneen ak ku mën doon nga doon Sénégalais ñëw bëgg ñu nax parce que mënoo ñëw di ñu naxee ay wala man Kaolack fii laa nekkoon sama yaay maa ko doon yenul paanam mu dem marché sama bàjjan maa ko doon voilà maa daan bare bale néegam lal ko sama papa maa doon def lii ñun loolu kenn dootuñu si nax gis nga Sénégal gis nga Pastef parti bii di parti Pastef gis nga képp ku fa nekk bu la nettalee ay mbiram yow nga fàtte sa bos ñun dootuñu fal ni si ay yërmande dootuñu topp ni si ay yërmande ak i naxe waaw Kaolack gi nga dëkk Kaolack moo gën a salte si Sénégal te am nga moyen ak projet waxuma la moyen yow sa bopp de mais am nga xam-xamu ut ay partenaires yu la jàppale si Kaolack gi nga dëkk nga commencé fa am nga moyen boobu man xam naa parce que yàgg naa la suivre yaa ngi dégg ñun ñëpp fii Amérique lañ dëkk xam nañ fii Amérique li nu muy doxee ak nu mu mel boo fi ñëwee ab tukki boo tukkee dëkk boo mënti dem lu fekk fa même biir Sénégal sax boo tukkee dëkk boo xam ne boo demee beneen làkk la ñuy làkk boo demee di nga fa jëlee xam-xam boo tukkee sa xam-xam yokk xam nañ ne am nga xam-xam bi am nga connaissance bi waaye nag duñ nangu kenn dem Sénégal di dox suñuy maayinu ay rakk loolu mooy wax ji amuñu ak problème ak coon ñaa amuñu ak problème ak keneen maanaam suñu jëm si élection yi moo sérieux ba nga xamante kenn dootul ñëw di tëwëri suñu ay xel ay sama yaay maa ko doon fóotal sama yaay maa ko doon demal marché man Kaolack xooli naa fa jën ñu may fay dàmb 200 xooli naa fa gerte ñu may fay mbaamu gerte 1000 francs marché géej di traversé si géej gi di dem xorom sa di uti neene kanaara géej daan dem stade bu Kaolack goo daan luye vélo ku ñuy wax Lamine vélo jël vélo yi yóbbu ko ñaari tali di luye tour juróom tour ñaar dërëm Lamine vélo ngi Kaolack di ma dégg ñun ñii ñëpp ay booy Kaolack lañ daanaka lépp Kaolack lañ ko defee est-ce que dañoo war a dem Sénégal di politique di leen wax naa leen dañ doon luye fii vélo dañ doon jaay fii jën dañ daan yenu maire yi dem marché di leen yenul seeni pañe loolu amul sens parce que am na ñu gën a dund lu pire loolu noonu loolu moo tax ñun ñëpp ñuy xeex tax am taxawaay bii nii ñëw naan booy yi gëm leen seen bopp booy yi gëm seen bopp moo tax ñuy dee si gaal yi gëm seen bopp moo tax ñuy dugg Nicaragua dem di tukki di génn réew mi gëm seen bopp moo tax ñuy xeex ba dugg kaso gëm seen bopp moo tax ba tey jii nii ñuy défendre benn leader ak benn projet ñëw nag yow nga jógee ko foofu si góorgóorlu googu jàmbaar nga de loolu yëpp parce que boo ko deful doo tekki li nga def yoon wi nga jaar permanence bi nga am pour tekki yow loolu yow la concerné mais doo leen ñëw fii am xam-xam xam ni ñuy naxee xam ni ñuy dimbalee réew ma xam ni ñuy jàppalee réew ma ngeen dem sa réew ma naan booy ay gëm leen seen bopp samay tool man am naa ay tool damay employé ay nit Sénégal am naa ay tool lu toll 8 hectares mu ngi Sénégal ma moom ko mais est-ce que booy yi dañoo war a am seeni tool mbir mi suñu xeex suñu procès mooy kenn ku nekk naan sama yëf comme Amérique gii nga jógee ko Amérique boo ñëwee kenn ku ne foo dem da ngay gis kenn ku ne yor otoom dem xëyam même compagnie yi boo demee si compagnie yi lan la borom compagnie bi di wax ki moom compagnie bi du ñëw naan la sama compagnie day ñëw naan la yow sa liggéey bi yuy job danaan la sa liggéey la lay wax yow parce que yow foofu ngay tekkee foofu ngay teddee
mais kenn dootuñ nangu kenn nag jógee ko ak foo mënti jógee dem Sénégal di nax booyi ñun Kaolack lépp lañ fa def fanaan cinéma awa cinéma box cinéma ba new ñetti guy dugg gaawaan ndar gu ndaw saara njugaar yi bustaan Medina Baye école nas dem uti ay mbëtt ak jaxaar ak lépp lu ne dugg nañ si fanaan si mbedd mi dem si gàmmu yi dem marché Sobanti marché géej ak fu ne dugg nañ fa lépp def nañ est-ce que loolu dafay mooy émerger Kaolack loolu lii may wax ni message bi grand Thione Niang yow yaa ko moom ñëw naan sénégalais yi ay man li ma gën a métti grand da nga waroon na yow dafa am ñu la naw ñun dañ la naw si man nawuma la si ay tool de ay bayloo ay booy ay filmé joxe ñun xam nañ naka la mbir mi di demee waxuma la nag ne la yow da ngay naxe waaye ay nit ñoo daan jógee ko Sénégal dem Arabie Saoudi photo Sénégal la ñuy dugg si àll bi dem photo ay jumaa yu daanu wala jumaa yu xomaat wala dem photo ay taalibe photo ay nit ñu sonn ay sàkket yóbbu ko Arabie Saoudi buñ demee présenté ko comme projet naar yi jox leen alal ju bari ne ñu ñëw tabax ay quelques jumaa la des ñu tëdd si dootuñ génn am na si ñoo xam ne bañ demaatee Arabie Saoudi dañ leen téye ne leen dootoo leen ñibbi noonu la organisation yi mel partout si monde bi foo dem présenté ay nit yuy bay nga yóbbu leen si tool wala ay affaire wala ay xale yu sonn boo yeggee am na organisation yoo xam ne boo demee ñu jox la alal nga dem Sénégal sa réew wala nga dem yaa xam réew moo xam mais loolu ñun ñëpp a comprendre yooyu mais ñun dañuy xool suñu diggante ak yàlla man nag waxuma ne yow loolu nga def de mais dañ lay wax ne la maanaam fii seen adduna bi léegi dafa tuuti adduna bi benn fenêtre la rek boo nee nii gis lépp kon grand wàcceel sa bopp nga xam ne ñun dootuñ nangu kenn di dem Sénégal di nax sénégalais man du ma politicien yaa ngi dégg mais samay morom ñoo nekk parce que fees fa del dem nag di wax Ousmane Sonko si lu baaxam d'accord Ousmane Sonko amul lu bon lépp moo baax bu yàgg ba léegi yow yaa ngi ànd ak Macky Sall di jël avion man gis naa la yow ak Thérèse Faye ak Macky Sall maa leen gis nii jax ren bët ak bët ngeen ànd nga sol benn yëre olof bu kii ni mais damaa jàpp ne rek Macky Sall ngaaka la yow yaa koy dimbale am nga relation ak international mën nga leen dimbale mën nga dimbale Sénégal man li Ousmane Tounkara di wax lu si ëpp raayit la mais dem Sénégal yi nag moo am complexe ku taxaw ak Obama ku dem Amérique kuy ñëw di prononcer ay R ku ñëw naan la you know what I'm saying yooyu mooy seen problème kañ la ndaw ñi di yeewu suñu làkk national sax boo koy wax bala nga bind benn mot français juum sax ngeen ne si internet bi di ruubee di def yu kenn xamul faw ñu gëm suñu bopp mais naka la ñuy gëmee suñu bopp ndax gis nga suñu papa yi bu ñu leen fekkee ñu juddu suñu papa yi di mbëkk miir di daanu doom yi di mbëkk miir di daanu mais loolu continuité boobu war a continuer dañoo war a xam lan moo tax paa yi daan mbëkk miir bu nekkee ne dañuy doon mbëkk miir ay naxale ñu bañ a mbëkk di miir mais grand yoo xam ne dañuy jóge koo Sénégal dem bitim réew buñ delloo di nax booy yi loolu moo war a jeex si réew mi Ousmane Sonko tey la grand Thione Niang tey discours yi ngay def yëpp ay discours le président Ousmane Sonko la livre solution bi man moom laa jàpp ne moom nga lire affaire kaso yi li nga fi wax Ousmane Sonko da koo wax ñun amuñu problème ak fiirewuñu la ak Sénégal dëkk démocratie lañ ne képp kuy xeex pour sa réew da ngaa war a ñëw si réew mi ñu bokk defar réew mi lan ngeen di ragal si ànd ak Ousmane Sonko xanaa defar Sénégal ñoru leen mais lan ngeen bëgg ngeen nekk fi kenn ku nekk di xëccu sa benn petit parti fee ne élection yi 2024 ñu dem kenn ku nekk ñëw naan man de amoon naa temps de parrainage kii naan man de maa àndoon na ñii mën lañ toppoon pour ñu jàppale leen pour ñu jox leen ay poste ngeen mën a continuer nekk di jaay Sénégal kenn dootu ko jaay ay ndaw yu taxaw te mu ñoo pare pour changer Sénégal am na ñoo xam ne jot nañoo dee am ñu des ta ba léegi ñi war a dee jeexaguñu parce que fi ñu jëm ak ñii pare nañ pour rey ñun pare nañ pour dee si ñii pare nañ pour fekkee ko ëllëg ah problème boobu la même leader yi boo gisee ñu am problème ak ñoom yooyu la mais ñëw defal sa politique mais bul ñëw di nax booy ah ay ànd ak Obama ba mu gagné réew ni nga def ba ànd ak Obama campagnal ko Amérique ngeen ànd yéen ñaar campagne xaw ma nu ko gars yi di waxee ba mu jot fii dëkk bi gis nga nu mu mel fexeel ba sa dëkk mel noonu mën nga doon candidat mais nag teg ko si dëgg teg ko si discours dëgg mais ay gëm leen seen bopp man kii nii naa affaire yooyu noonu waaw Ousmane Sonko rafetlu naa li muy def insiste biñ koy teg depuis quand ñu ngi koy teg insiste ngeen toog seen ruq waxu leen si parce que lu tax li ngeen newoon a tax waxoo leen si kenn dootul ñu nax waaw man su ma neexoon léegi sama 8 hectares yooyu ma am si àll bi te fa ma ko am su ma ne xee si dëkk bi la ne si buntu dëkk bi newul si àll bi su ma yooxoo ñu dégg ma su ma neexoon léegi mu fii ma dem xool organisation yi ñu financé ma dem jël ay booy
defar ay tamaate ay affaires yu baax voilà bayloo leen filmer leen dellu utiwaat financement ñëwaat lu mën a nekk la waxuma la nag yow loolu nga def mais dama lay wax rek ne la en réalité gars yi loolu la ñu doon def dem photo ay teen yu bënn dem Arabie Saoudite ñu jox leen alal ñu ñëw ñii dem si tubaab bi fu may mën a dem Assane Diouf tey moo Ngor si Ndour lan moo leen boole ay financement yoo xamante ni matoon na si 2 milliards xaw ma dégg naa si niñ ma ko nettale ah waa ji ñu jox ko pour mu dem dimbale ay xale mu dem jël alal ji ubbi si teleem wala def si yeneen projet Assane Diouf moo tax du moo waa ji Ndour duñ juboo mukk ak ñoom Ousmane Tounkara mi ah ñaata Ousmane boo gisee mu am ak problème gars yu bëri man comprendre parce que fii Amérique fii daanaka personnalité yu bëri Ousmane Tounkara moo leen di présenter sénégalais bu mës a ñëw fii muy woykat muy ministre muy député ak loo mën ci doon si Ousmane Tounkara nga daan dem mu dem présenter la ay personnalité yu nekk fii Amérique léegi nag ba ngeen demee gars yi bañ Ousmane ba mu demee ba xam ne gars yi dañuy liggéey si kawam dañ koy mu daal di nag fipp moo tax ñoom ak Ousmane duñ mës a juboo waaw lu ko waay mën a waxal moom Ousmane Tounkara lu ko waay mën a waxal xam ne ku fii dëkk bi fii ku fi maanaam ku fi dëkk la ku fi loxoom gudd la ñoom ñëpp nag si moom lañ daan jaar problème yooyu ngeen am sénégalais yi nag ñoo war a yeewu fu financement jógee fu ñëw taalal leen ay lamp ngeen naan non sa waay li mu def si dëkk bi sa waay ba pare nag keneen ki jógee ko fi ab dof jógee ko naa yow loo def si dëkk bi waaye yow mi préféré jub loolu mooy suñu diggante ak Sonko nag yow mi préféré jub yow la ñuy laaj yow loo def si dëkk bi parce que yow jotee goo fooy yow li gars yi di def pour def si dëkk bi yow doo ko def yow parce que yow da nga bëgg lépp looy def si dëkk bi mu barkeel lépp looy def si dëkk bi mu lew mais bu dee rek def si dëkk bi tukki rek def si dëkk bi ku tukki bu la neexee xam nga fi affaire yi nekk mais yan condition nga koy defee bu leen ñu wax loo waay Ousmane Sonko lu problème boobu la am Pastef boo gisee tey ni Pastef mel kenn ku nekk koo toogal bu la nett Pastef xam nga ñan la boole ki ñu teg injustice ki nga xamante ni dafa ut ba sonn ki nga xam ne dafa fëgg porte bu nekk ñu di ko tëjal ki nga xam ne dafa jàng ba xotti ay kayitam fu mu dem ñu ne ko liggéey amu fi ki nga xamante ni yaayam dafa dee si hôpital bi ki nga xam ne yaayam dafa dee jabaram dafa ëmb dee si kaw seret ak doomam ki nga xamante ni dafa newoon si place ñu jëlee ko fi ñooñu la Ousmane Sonko boole moo tax neexu ñoo convaincre moo tax xaalis du ñu yóbbu parce que ñun ñooy liggéey di def si parti bi dundal parti bi moo tax ku ñu xeexal gaña la parce que dañuy demee ak xol ak gëm-gëm ni ñuy joxee dépense ni ñuy jaamoo yàlla la ñuy defee si parti bi noonu la ñuy dundee ak parti bi parti Pastef tas ngeen ko ana léegi lu xew tas ngeen ko nee ngeen tas ngeen parti bi ba di ko di tuddee seen ex Pastef xaw ma léegi lan la parti bi di doxee ay millions la ñuy jël di ko si def yu ngeen yëg ak yu ngeen yëgul ah loolu moo leen tiital ba ngeen xëy dem jëli Qatar créer seen i dossier xaw ma Qatar la xaw ma fan naan dugg na Sénégal li leen tiital mooy ñun li ñuy pare 2024 di ngeen gis campagne yu ngeen musul gis incha allahu rabbi waaw parce que ñun ñëpp dañuy def lu ñu am ba def lu ñu mënut parce que du ñu jënd ay oto dañuy jël suñuy oto jox leen du ñu dem di uti xaalis dañuy jël suñu xaalis jox leen amul lenn lu Pastef di dem di uti ci bureau de vote yi sénégalais yi li ma leen di ñaan bu ñu demee ba yegg si vote bañ yegg si vote maanaam li nga xam ne ñëpp ay patriotes lañ sénégalais yi sax laay wax léegi mbir mi nekkatul mbiru patriotisme ak yóbbu parce que Sénégal ñëpp léegi ay patriotes lañ fajar teel dem leen ngeen voté ji ba pare ngeen toog sécuriser bureau de vote yi foofu lañ jëm ku voté bul ñibbi élection yi ñëm 2024 képp ku dem boo voté ba pare yow doo ñibbi sa kër toogal bokkal sa ñuy sécurité yow doonal yow doonal kii sécurité vote yi yow élection yi jëm amul woote ñibbi de amul woote dem añi ñëwaat ku woote da ngay toog réew mi fu mu jëm lu sérieux la amul nekk fii di nax booy kii jóge koo fee di indi ay 4x4 si àll bi wàcc wala jàll gentleman ñun yooyu yëpp maanaam dafa am yéen lu ngeen war a comprendre lu Ousmane Sonko dindi si ñun mooy complexe amuñu complexe kuy làkki tubaab amuñu complexe ku yori million amuñu complexe ku yori milliard amuñu complexe ku yori jabar ju rafet amuñu complexe kuy wax arab yu neex amuñu complexe kuy yéeg si jaww ji di wàcc ñun benn complexe dong la ñu am mooy Sénégal bu changé Afrique bu changé loolu rek la ñu mën a góndee Ousmane Sonko rek moo ñu mën a jaay taar ñu gis taaram Ousmane Sonko rek moo ñu mën a jaay fulla ñu gis fullaam Ousmane Sonko rek moo ñu mën a jaay neex ñu xam ne kii mu ngi ñuy jaay neex Ousmane Sonko rek moo ñu mën a won lu ñu jommal suñuy bët moom rek moo ñu mën a wax tamit lu bënn suñuy nopp amul leneen moo tax 2024 dafa laaj
ñu taxawaay bu mat sëkk lu waay am da nga koy pré ko 2024 képp kuy jënd suuf nag fu may daanalee bu kenn jënd suuf terrain fii ba ñuy passé parce que ñu ngi commencé di jaay ay pàkk yu yomb ak ay kër yu yomb loolu yëpp xaalis Sénégal la ku yor sa xaalis daas ko fanaanal ba 2024 passé looy jënd nga jënd ko parce que réew mi day soppeeku far force Ousmane Sonko bu jëlee réew mi ñaanal ko mu defar ko li Sénégal soxla li ñëpp bokk ñëpp jot si naka la gars yi di jëlee ay avion di tiim dëkk yi dem si dëkk yëpp dëkk bu ñu dem dëkk boobu jaar yoon ah sis bi jaar yoon dëkk yi set yow nga dem sa dëkk di leen nax come on guys loolu moo dul continuer dafay jeex sama gars yi maa ngi gàcc live bi fii nii di leen wax ne leen voilà loolu rek moo nekkoon waxtaan bi di wax rek gars yi ñu focus dem jëli carte électeurs yi beneen bi ñun fii ci tey New York am nañ suba am nañ benn ndaje loo xam te ni levée de fonds la ñu ngi koy def suba fii ci New York levée de fonds boo xam ne ñu ngi ciy invité képp koo xam ne yaa ngi New York képp koo xam ne yaa ngi Amérique parce que mbir mi partout ci Amérique la mais New York lañ koy defee 116 numéro téléphone yi ak affiche bi dinaa ko teg ci kanamu écran bi après xam naa bu ma booy bi wàccee les vidéos yi quoi pour ngeen képp koo xam ne da ngaa bëgg a ñëw wala nga bëgg a participer numéro yi am na cash up ak gel ngeen jàpp ci yéen ñëpp ngeen ñëw teew parce que 2024 dañoo soxla xaalis bu bari pour financer parti bi loolu moo tiital gars yi kon boo mënul ñëw it na nga envoyé sa participation voilà suba la affaire mi ngi commencé su ma juumul ci affiche bi 17h lañ def ba 4h du matin invité nañ député yi Pastef yu bari ñoom danañ ñëw voilà ay ñoom Cheikh Tidiane Dièye voilà ndeysaan moom tamit xam nga nangu dafa neex xoolal Cheikh Tidiane Dièye pourtant leader la comme Ousmane Sonko mais dafa nangul le président Ousmane Sonko parce que Sénégal la ko ñor yeneen gars yi kenn ku ne di xëccu fii xëccu ñun dëkk boo gis nag am na opposition dëkk boo gis réew moo gis am na opposition mais nag bu dee opposition bi ñoom dañoo bokk luñ bëgg muy soppi Sénégal mu ñor leen Sénégal di dund si ay crise mais nañ def ni docteur Cheikh Tidiane Dièye point après nag ki ngeen di jiital bu ëllëgee bu ñëwee jaaru yoon ngeen taxaw def face ak moom loolu rek moom mooy démocratie mais kenn ku ne di xëccu sa parti bopp petit parti ah xoolal démb bi ñu joxe Ousmane Sonko victoire bi rek da nga koy xoolee nga xam ne kii ndeysaan Sénégal dong moo ko ñor kon sama gars yàlla nañu yàlla defal jàmm defal leen ko yéen ñëpp di leen wax ne leen yàlla dolli sutura yàlla danañu may ndam focus rek bañ a jaaxle bañ a découragé ñu xam ne fi ñu jëm nii moom mooy gën a yéeme fi ñu jógee salaamaaleykum wa rahmatullah